Pabu naxul bi si koñ bi yeah dina jëmmal waa koñ bi yeah boy teggil ma koñ bi tegg naa boy bu moo la si koñ bi yeah andi meer bi si koñ bi yeah géwël bu kon bi si koñ bi boy ay see si koñ bi yeah bët bay taa si koñ bi. waa Paña yow danga may tiital fajar gii rek nga ñëw rek toog si buntu kër gi nii. xam nga yow lan la balee sa bale bi da nga dimbali ma nga bàyyi ma léegi nga bu baax li ma la wax ma gëm jëm génn toog si buntu këram nga ne koy yu kenn xam manuma sa morom waaw da nga bàyyi Pa Njaay bu may wooy dama wooy Pa Nice moo gën a xew si jàmm dégg rek lu ma la wax. te yow sax kañ nga mas a toog fii heure bii jógal balaa poussière bi di la soj damay bale. tey ngaa jóg yow moom danga maa commencé sonal lii foo mu boole ko monsieur le maire. ah cim lu waay mënul daal boo ko bawul bu yàqu yow gis nga yow lii ne ko mérité waaw yow maire ci boppam moo la jàpp parce que loo doon daa gën a wóor waaw tey say maam ay buur lañu woon ay dammel ay barak ñooñu nekkoon say maam kon yow nga nekk maire si yeewu leen gii dafa war waaw ñi lay ndokkale nag bu baax man may sa gëwlu juddu waaw yeewu leen moom ba fi nekkoon maire ba tey ñu ngi nelaw waaw nga ñëwee ba tey matul une semaine mais développement mi commencé am si gox bi waaw ma ne nag naa fi jaar doon sa gëwlu juddu doon sa xarit waaw ni nga tëdd nii sax dafa rafet car macha allah. bon tu sais Géwal Mbaye yow sa genre gi na ngeen baax ci société bi vraiment neen baax ci société bi baax ci quartier yi baax ci dëkk parce que lii nga wax nii encouragement la day tax su ma doon def benn ma def fukk voilà lu bëri nag nañ wax sunuy maam ñun géer yi ñun kii di wax sunu maam mais kenn du seen maam parce que seen maam bu amul woon mais xare du ama vraiment kontaan naa nag si yow saa yoo ñëwee fii sama xol lay sedd parce que da nga baax. ma ne la déggal li xam nga lii ku mu doyul dara war la doy waaw yow nag ngaa baax waaw man na ni nga tëddee nii simple nii daf may déranger waaw faaw ma reetaan loola parce que man loolu ma jik ma lay reetaan loo waaw ndax xam naa sa xol bu seddee sa poos yëngu man loolu man xam naa ko. mais attends Géwal Mbaye la prochaine fois bi nga fi jaaree ba nga ñibbee après sama biir dama metti parce que damay ree des fois sax damay nekk réunion su ma xalaatee li nga ma léebaloon si kooku damay ree ba tudd si suuf xam nga yow na nga neex quoi waaw tey nag mooy loolu quoi nañ toog waxtaan sooy dem ma am lu la jox parce que courant sax dafa coupé. gis nga sa opposant bi fi nekkoon nag ku doon ñàkkanteeg yow ni du bàyyi maire quartier bi ñàkk wërsëg la def waaw moom dafa ñàkk sens ni paa bu doon jaay ginaar xëy suba 8 heures ba minuit mënul fexe ba jaay benn ginaar dem toog si benn station sonn noonu rek toog jàpp bopp bi borom taxi bi te anière ba ru oto bi jaar si ñaari bopp ginaar yi dee borom taxi bi génn ñu ne ko mais père lu xew mu ne ko ma suqil la wala ma jox la nga yóbbu waaw ndax ginaar yi mu jar na jënd nga ko. mais Géwal Mbaye paa bi il n'est pas sérieux quand même mais tamit il a raison quand même parce que tamit ginaar yi dee na. te ku wax 8 heures ba minuit Géwal Mbaye daal di ne pas sérieux toi quoi. oui ma xam nga lan la bàyyi ba ne géej gi daf na xam da nga ne monsieur le maire jur man maa ko jur mooy bàyyam moom tiitaru maire ka sa dam yorul dara man mii maa yor waaw kër gi sama kër xaalis moom yor nii yëpp sama xaalis la man maa yor benn bu góor la rek te maire bi mu doon sax man bàyyam man maa tax bàyyi ma toog fi ma toog waaw mënuma nekk ti nelaw rek jëma def kenn xamul. yow booy génn si mbedd bi sax nga bàyyi ba 10 heures waaye fajar gii xanaa yow da ngaa jógee jàkk ji rek toog fii. yow kat heure bi mosoo fee toog te yow an sa kurus sax ba sànni woo ko. sama kurus yi seetal ma ko si sama biir néeg wala nga xoolal ma ko si yoonu jàkk ji moo demoon sànq dafa ma wadd waaw parce que ma yàkkamti woon ñëw parce que cantine bii ngay gis borom seetal ñoo fi wàccee démb may xuloo ak ñoom dara ngeen wàccee sama buntu kër gi ñu ne ma indo moo ko moom man leen kuy indo ñu ne ma xale bu jigéen la boo xam ne daa taar macha allah waaw ni ma maam nag boo xoolee sa bët yi doy gën a leer waaw fekkee na nga yor feebar ak yooyu yëpp kooku boo xoolee sa jàngoro day wér waaw borom seetal bi daal loolu la ma wax waaw te man kenn gënu maa wopp waaw sama kër gi ñaata at a ngi nii génn doxantu léegi nag damay toog fi ba gis indo moom waaw pour duufal samay bët léegi nag bëgguma mu ñëw fi nga naan ma ay Pa Njaay dégg nga Pa Nice wala Pa bi sax ngay dindi nag day def nice rek waaw nice baax na. yow maa la woowewul benn Pa Nice kon yow indo moo tax nga xëy toog fii
yow kooku da nga kaa mës a gis dégg rek nga si am waa léegi moom bu ñëwee ñaaw nag yow xam nga ni cantine bi ku ko moom du sa moroomu doom sa moroomu sët la waa Njaay yow mën nga waat ni doo changé rek liggéey bi may liggéey si boppam laay bàyyi monsieur le maire laay woo ndax yow koo jommal nga bëgg jugal laa la wax wala ma boot la léegi dugal la si biir man moom xam nga ma sax yow waaye man nag yow yaa xam moo bootee na ngay mel ni monument de la renaissance ne dimbali ma laa la wax waaw léegi kenn doomu boot bëggatuma ngay boot ak yooyu bëgguma nga may sang lépp mun naa defar sama bopp maa ngi nii rek ba ma jógee doxantu naa ba jàkk ji te gëj naa koo def bàyyi rek inde bii daal wax nañ ma ko ñëwul sax mi maa ngi commencé wër nànk-nànk waa baax na yow toogal foofu ba jëndee ñëw fekk la foofu jommal la dégg indo rek nga neen danga koy xaar yow nga xam ni deele kala des yow ngay màgget waaw man lii la man dama bëgg ngay ree ti bëgg man boo retaanee rek sama xol sedd waaw bu loolu weesoo nag man sa géwélu judd laa sa xarit laa lu nit ñi di wax te romandaat si suuf man si kaw laa koy wax ñëpp nag na meer lu tax tax ko jawat boobu ba léegi lu tax tax ko jawat boobu ba léegi jot na nag waaw loolu nag sama mbiru bopp la parce que fan yi maa ngi dégg am na xale bu jigéen bu war a ñëw koñ ba tijji foofu benn kees sa watu kër papa sax la ñëw nag sa kër papa boo génnee noonu rek benn kees bu bële bu fa nekk démb lañ ko wàccee dégg naa benn xale indo moo ko moom waaw Dubaay la nekkoon ñëw na da koy tijji foofu ma bëgg nag bu ñëwee fekkee neex na la rafet na man bàyyil ma dox lépp waaw jox la may la waa koñ bi nopp lii daal la bëgg. Bon, toi, Guillaume Mbaye, je t'aime beaucoup. Vraiment parlant, je t'aime. Parce que nit ku baax nga quoi. Et nang ma yéene. Et c'est ça le plus important quoi. Nang ma yéene. Yi ay infirmières yi sax xam naa ne yéene nga mu ëppale. Waa koñ bi nag dañu bëri wax. Hein, il parle beaucoup. Franchement parlant. Hein. Maintenant, bon, yow sama géwél juddu nga te lu gën si ma la ngay def. waaw mais jigéen ñi jigéen tamit ay tubaay xam nga tudd ay indo ñooñu pour nga entretenir leen day xaw a compliqué te man xam nga rek yeewu leen fii ban ma fi falee meer yàggul xam nga te bëgguma jël xam nga rek xaalis wala dara te pasar pasare mais je te fais confiance quoi bàyyi naa lépp sa loxo parce que tamit il est temps ah jot na ma takk soxna alors bàyyi naa lépp sa loxo xam naa dina xaw compliqué bu dee bitigam sama wàllu kër papa la ne parce que le vieux là il est trop compliqué. Ça tu le sais très bien alors mooy loolu daal bàyyi naa lépp sa loxo. paa bu naaxul bi si koñ bi yaa dina jàmmal waa koñ bi yaa booy teggil ma koñ bi dégg naa booy bu mooli si koñ bi yaa animaire bi si koñ bi yaa géwél bu kon bi si koñ bi booy ASC si koñ bi yaa bët bay taa si koñ bi. asalaamaaleykum man la Noiro 3e bataillon monsieur le maire lay laaj moo ma joxoon rendez-vous léegi allez na gaaw. maaleykum salaam Noiro monsieur le maire xëy seegul loo bëggoon man maay secrétaire am. man dama jaawle maire yi wala nu mu demee nii fii mooy maire yi yeewul leen man la Noiro laa la wax 3e bataillon waaw man su ma lay wax sama jaar suba fii la ñuy fekkaat waaw guerre bu mës a am Afrique rek jàppale ni Noiro taq na si voilà. waaw monsieur le maire bi nag waxoon ma ñëw nekk garde corps am quoi. bon kumba na nga def xam naa ni di nga ma meree xam naa ko parce que ban ma falee maire ba léegi ñoo bokk kër gi mais li nga may gis bëriwul parce que damay guddee wàcc di teel a xëy ani pabi ba sonalu la sama papa xam naa ko dafa bëri problème moom aussi sax gëj naa ko gis ana moom. waa kii du monsieur le maire maa la raw lu bëri ba yaa ngi si jàmm yow kat ba nga faloo ba léegi kenn déggatu la kenn gisatu la waaw paa bi mi ngi fi mi ngi si jàmm bu baax daa waxoon day génn doxantu ji xam naa dafa doxantu ji rek néegam bi laay defar nii instant yi nii. waaw kii mooy seen moom du Géwél Mbaye moom la Géwél Mbaye la kaay coor la leer na ma daal léegi nii cantine bi indoo ko moom mu dem dig ko géeram yi noonu la xale bi jukam ne xaw ma kaay wala ma toog si oto jàmm moo tax bi mu toog sax da moom oto jàmmut la léegi xam naa daa bëgg yend bu ñëwee mun tey la xamanteeg moom waaw dam naa dig ni ko géeram yi bu yàgg dóor kat la i nga wax dafa bëgg garde corps kon yow si ñooñu nga bokk yow la mooy sa jaar sax mas nga garde kenn kon toogal kon moom moo la waxoon nga ñëw nekk garde corps am kon moom jël na la sa équipement bi est-ce que tamit doo ko wàññi ndax yow militaire ngay nuróol te ñun garde corps kese lañu soxla. woyu ma man duma toog man ay service damay taxaw loolu ñëpp xam nañ ko may xëy suba ma ngoon taxaw loolu wàññiwul dara si man ok te équipement bi sax dama ko wàññi parce que parasite bi ñëwul genre combat yi am na yu ñëwul quoi saa ba may ñëw clando lay jël
waaw indi ma genre de combat bi man sama liggéey du ma ko def demi mesure laay def waaw monsieur le maire ma koy aar papaam yaayam tantam impa ñëpp lay aar man suma lay aar yow mii sax secrétaire ma lay aar waaw kon bul tàngal sama yaram instant ma wàññi équipement bi nii somme nii quoi parce que dafa xaw a tàng. mais Dieu merci quand même parce que tamit paa bi da doon tëdd rek xam nga bu wéree bay génn di doxantu alhamdulilah bon yow moom aw ma sa fooy quoi parce que jàmbaar nga xam nga yaa ngi nii di defar lal yi et tout ça mais jàpp ne dama lay augmenter sa salaire naa la gën a fay lu gën a bëre parce que jàmbaar nga quand même paa bi ku ko mën a supporter kàppare samul rek voilà yow jàmbaar nga. man mii sax soxla woon naa la ndax bëggoon naa la booleeg paa bi fan yi fajar lay yeewu toog si buntu kër gi. damay wax ba sonn léegi moom faale sax defatuma ko. moom it dafa muy xaar sax man mi xaar naa ko 2 jours ñëwagul mais boobu léegi ñëwul cantine bi kese moo fi ñëw moom mu ñëw daan lay kii neexuma dara xool nekk xale mu ndaw wala ne wuti loole nekk naan ko wala mbay mais vont rek doxuma loolu sax moom seetul meeram bi ndax meeram boo doon baa ngi nii meeram bi sax moom mi ngi si kaw te nelaw yeewoogul meer boo xam ne balaa ngay yeewu midi ñi fal la meer yeewu leen man xëy na ñuy caaxaan. ok loolu tamit du wax ji waaw man jël bi sax nekkul ak samay affaire quoi mais fii ba si am na wan waaw lu li lekk seen dina am waaw parce que man dama war a ti ndekki normalement waaw te añ normalement te reer normalement garaawul amul heure xëy heure wàcc mën naa ko topp 24 heures sur 24 karawam du wadd waaw loolu man maa la ko assuré. bu subaa man nga xëy si bu monsieur le maire ñëwee dinaa ko wax waa kon baax na ñu def noonu ba suba. waaye équipement bi moom loo mën a wàññi rek xeeb ko dégg nga. c'est vrai tu as tout à fait raison parce que xam na paa bi je le connais bon am na jànq sax yoo xam ne dafa doon liggéeyal paa bi dañuy xëy suba de seen place claquer la porte dem seen yoon duñ ma sax tàggu dañuy daw mais yow boobu la yaa ngi koy gérer te en plus Sénégal amul ay maison de retraite waaw pour xam ne màgget yi nii nga yóbbu si kër yi comme tubaab yi mais fii amu fii alors gérer. toogaayam bu métti bi si mbedd bi yëpp xale bu jigéen bu moom kesk bi indo moom de lay xaar nee na sa papa man jaaxal na ma léegi torop te masul gis indo masul dégg indo te kenn xamul kuy indo borom saret bi daal mooy ñëw ni ko cantine bi indo ko moom looloo ko xañ jàmm boobu ba léegi nag. encore indo mais sacré indo quand même turu indo bi maa ngi koy dégg léegi lu gën a bëree démb rek sama néeg di see maa ngi tuddee ko xaw si balcon bi maa ngi gis xale yi ñuy indo moom cantine bi tu vois. la prochaine fois passée Gowon Mbaye ñëw na sama bureau aussi di mu wax ci wax indo te lu gën a catastrophique mooy indo kenn musu ko gis ñun ñëpp léegi sama papa aussi mi wax ko indo quand même mais xoola fexeel ba indo bu fi ñëwee sama ginnaaw bu nangu paa bi di ko créer problème de la connaître le vieux quoi te xam nga rek indo mën a jàpp ni tel père tel fils quoi mën a jàpp ni sama papa maam ñu yem et alors c'est faux. bu naxul bi si koñ bi dina jàmmal waa koñ bi boy teggil ma koñ bi dégg naa boy bu moo la si koñ bi andi maire bi si koñ bi géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi bët day taa si koñ bi. cantine bii ngay gis borom seet ak ñoo ko fi wàccee démb may xool ak ñoom dara ngeen wàccee sama buntu kër gi ñu ne ma indo moo ko moom man leen kuy indo ñu ne ma xale bu jigéen la boo xam daa taar macha allah. man la Noiro 3e bataillon monsieur le maire lay laaj moo ma joxoon rendez-vous léegi. gis nga yow lii ne ko mérité waaw yow maire ci boppam moo la jàpp parce que loo doon daa gën a wóor waaw tey say maam ay buur lañu woon. nga wax dafa bëgg garde corps kon yow si ñooñu nga bokk. yow la mooy sa jaar-jaar sax. waa marché seen kayit buñ ma joxoon sax man fan laa ko teg man nag sama xel mi baaxul dara fii rek laa ko tegoon ma ne su maire ñëwee ma jox ko te maire bi sax xëy si na xaar ma xool fan laa ko ranger. gis nga saa waay yow man moo fontoo man wax sa morom dégg nga baax lu ma lay tegal da nga font léegi maire bi ni mu meloon bu njëkk ak léegi ñoo yam yamuñu de man Noiro maa taxaw si porte bi da nga foog nga ñëw dugg si porte bi yéen maire bi lu ma leen may mu ëpp. man la monsieur le maire ngeen yàlla bàyyi ma yow soo ko dina ma rey waa xoj waaye yoroon ma la xoj ki woyu ma bàyyiwuma la laa la wax xamal laa bëgg nga xam ko boo ñëwatee fii na ngay demander audience a pare ba monsieur le maire ñëw nit bàyyi ko mu dugg ma daam te la bàyyi mais ñëw rek yor sa kii na ngay dugg dama lay lekk de. waaw am warte yow xam nga dama bëgg nga photo ma photo bu rafet waaw sama photo bu rafet war noppi
ah ngi ma page yooyu ngeen di ibbi yéen xale yi nu mu tudd ay book xaw ma lan book. Facebook la Facebook. waaw ak Instagram. gram Instagram yëggal si gram gi. ak tig bu mujj bi tig la xaw ma lan. TikTok comme kuy sàmm na TikTok. waaw parce que pa booy laa bëgg doon waaw maa sonn si paa gi si pa booy dama bëgg delluwaat nekk booy yow na laa bëgg nga seet sama communication parce que di ngay solo moom moo njëkk neex waaw parce que bu mu lay gisee rek xam ne Afrique nga dëkk. oh Pa Ndiaye yow xam nga ni man sama image dama koy soigné yow xam nga ni man dama bëgg sama bopp waaw bëgg sa bopp sax si jàmm yàlla la bokk waaw man damay defar mu baax moo tax ba ma woowee wax ma say problème ma ñëwal la grand boobu bi jox la ko tamit ngi ni jàpp la way bëgg dee waaw dinaa la foto yu rafet. waaye daw si leen dina ma lekk man la monsieur le maire nan laa la woon a waxee man la monsieur dama xoj bi ne la xoj bi ni nga ma rey waaw wallahi. waaw man lan lay dégg noonu dafa mel ni ay yuuxu lay dégg noonu de kooku baatu noiro la waaw noiro lu muy wax nii xam ma dem xool ba xam. nga ne yow la kan déggu ma bu baax saa waay xoolal sax man soxla ma xam yow ay kan dégg nga bu baax la ma lay tegal dama ne la fii du ñeexu ñebe du ñëw rek dugg léegi. au secours waaw dina ma rey man la maire noiro man maa la wóor maa la jël di nga ma rey benn xoj bi. yow bàyyil monsieur le maire yow da ngay rey monsieur le maire waaye kii nit la yow ku la bàyyi nga xoj sunu maire bi nii ah yow wàcc nga de. yow defal naa rek man sa maam la waaw yaa ngi ni sama étage bi am nga fi nekk boobu la yaa ngi fi dëkk mën nga fay ma location sa problème ah léegi nag jartu nga may fay de communication bi ñu ngi toog voilà. ah Pa Ndiaye dogguma la sax yàlla bu la dee dog xam nga kenn du la fay waaw sa doom la ñuy fay mooy monsieur le maire waaw te yow mën nga wax lii sa doom nii duma koy fay te fekk maa ngi lay liggéeyal est-ce que loolu lijjanti sa doom ba pare. maa ngi la nuyu monsieur le maire sa baay nee na dootuma fay location waaw parce que dama koy liggéeyal maa koy gérer communication wax xoolal man sant naa ko waaw bu loolu weesoo tamit dama bëgg defal ma recherche waaw am na koo xam ne faa nga seetaan ma ko Indo la tudd cantine bi sa ginnaaw moo ko fi teg mais mosuma koo gis mosuma koo dégg. ci waaye nu mu demee noonu yow waaye xam nga monsieur le maire bi tamit mosuñu gisee maa moom téléphone rek nañuy déggante waaw mu ne ma jël naa ma ñëw taxaw mais mënoon na teel a présenté boppam monsieur le maire maa ngi jégalu de. duul laax kii dafa ma bëggoon a rey waaye yow secrétaire foo nekkoon yoxu naa fi yëpp sama baat bi dama mel lu dee. waaw maire man dégguma la de ndax dama doon seet ay dossier yow sa baat bi daa mel ni lu dee sax est-ce que duma la may nga ndox nga naan waa jógal. bon dégguma loo wax mais xam naa ne sa pour bi dina bàyyi quoi xam naa mu la pressionné noonu si mbir bi moo tax mais jarul nga may indi problème te ma dàq de dama bëggoon rek liggéey bu jaari yoon comme ni nga wax si téléphone bi ni bu kenn jaawa njale si sa bureau quoi. oh Pa Ndiaye bu dee inde bu ma xam bi de moom mooy loolu waaw dégg naa am na cantine yu bëri koñ bu nekk mais instant yi toogul dafa nekk Dubaï ay marchandises lay jënd pour charger yam yi mu tuddee keesam yi waaw inde boobu nag moom yaayam naar la papam pël la ay maamam tukulóor lañ waaw ci xeet gu garaaw la bokk waaw rafet goo xam ne nag moom kooku moom boo ko gisee. nga ni ma kooku de yow dama la laaj waxam xonq naa la xam naa dina coor waaw sa papa doon naar sa yaay di pël say maam di tukulóor kooku xëy di nga boole kooku xonq coor ngay def moo tax li nga tax ma bëgg la parce que yow xëy formation yu gaaw ngay joxe waaw yow daal di ma liggéeyal rek. yow mu doon maa waay duul laa la wax assassin bi nga doon yow raykatu nit nga xaaral mun na baloo pare bëri sa kii bi da nga ndaay. noiro waxoon naa la sa équipement bi daa bëri yow baa doo fi rey kenn sax nag. monsieur le maire loolu saaga lay nduru de mais garaawul ba tey coolul quoi mais mooy loolu dama la bëggoon aar rek mais boo toogee tuuti naan ndox sa pour bi dina bàyyi ma ko pressionné la quoi. paabu naaxul bi si koñ bi dina jàmmal waa koñ bi boy teggil ma koñ bi tegg naa boy bu moo la si koñ bi andi maire bi si koñ bi géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi bët baytaa si koñ bi. cantine bii ngay gis borom seet ñoo fi wàccee dem may xool ak ñoom dara ngeen wàccee sama buntu kër gi ñu ne ma Indo moo ko moom man la kuy Indo ñu ne ma xale bu jigéen la boo xam ne daa taar macha allah. man la Noiro 3e bataillon monsieur le maire lay laaj moo ma joxoon rendez-vous léegi. gis nga yow lii ne ko mérité waaw yow maire ci boppam moo la jàpp parce que loo doon daa gën a wóor waaw tey say maam ay buur lañu woon. nga wax dafa bëgg garde corps kon yow si ñooñu nga bokk. yow la mooy sa jaar-jaar sax. kii de Kumba la Kumba na nga def namm naa la ba yaa ngi si jàmm waaw man nag dama ñëwoon si sa paa bi sa góor gi waaw tu ko jox grand boobu moo ko ñëwaloon ma ne xaar ma jaar si biir kër gi xool la nuyu la. waaye kii di sama téer bi
yow moom léegi bàyyi nga ma di yaa ngi ci paa bi rek ana sama vaccin bi moom waa ñëwal nga ma ko bi mu la ko joxee yàgg na de. asalaamaaleykum mais jaajëf waay góor gi ba lépp ndam ba yaa ngi si jàmm oui mais xoolal monsieur le maire laa laaj ci këram quoi moo xoon côté bii rek surtout garab gi quoi. waaw monsieur le maire fii la dëkk man maay baayam mais bu dee daal tooñ dama ne déglu ma ko waaw ya ponkal mu toll nii mu tooñ la moom dama yaakaar ne politique bi dafa mujjee may fit nekk maire da tax nga fekk ponkal mu toll nii mu ngi na koy tooñ ba pare da koo foo rek non yaa ma yaakaar ne day xaru rek. non demee foon noonu sax ba moom mooy loolu de seq ñu yooyu sax waaw xaw nañ jàpp ne sànq may jumte la quoi mais dafa wax ma ñëw jël si añ quoi. monsieur le maire Noiro ba gaañu la man di yaakaaroon naa ne dina la rey sax mu xooj la rek ba sa loos bi méttiwul. Bon, maintenant, ça va. Alhamdulillah. Mais Noiro, il est fou. Il est fou, cette gars-là. Hein? Yo, banko, il gel. Moi, lolo. Dossier, mi, kayte, mi, binu ñu fenn fan wala dalal xel. Parce que dafa mel ni kii dafa jógee fan ñëw. Ana mu ba taxawul sama ginnaaw bureau bi. Parce que il est fou, cette gars-là. Hein? taxawul si ginnaaw bureau bi de. daa dem sa kër papa jëli añ. te moom nee na fu muy liggéeyee faw mu añ. te man aw ma añ moo tax mu dem jëli foofu añ bi. yow sa tey boos bu la dara naa la ko ñëwal xam nga yow il faut mu jëlalal la mesure parce que yow jëlalal mesure moom la ma see sa woon waaw paa bi nag sama diggante moom gis dugg yaa si des yow sama chéri ko bëgg naa la trop mais paa bi nag moom sama xarit la. dimbali ma laa la wax man maa bëggantewul sama tiise bi ñaw ko yàgg na fa torop te ba ma la fayee yàgg na xam nga yow tiriyaa nga. te nga bàyyi sama paa bi ngay sonal gis naa la nga koy photo. wuyu ma bàyyil ma saa ci wax la fan yii maa moom dina nekk ay projet yu garaaw kay fan yii moom mooy loolu. nga ni ma lan moo la jaral loolu yow bonkal ma loolu yow ah sa tenue bi ak sa pistolet bi ah sama doom si lay yónnee monsieur le maire si lay yónnee naan la dama jëlee añ ngay xotal xooti naan ngay jëlee añ ah yow tenue bi nga sol la ngay gàcceel ah xaalis yoru yéen yi. wuyu ma père man nekkuma si armée nekkuma si affaire yi ngay wax nii yëpp man dama xiif quoi ba yóbbu jël si añ bi waaw man gaaru koor kese laa lii dama dem fële fëgg jaay bi jënd ko mooy loolu pistolet bi sama benn gaay ko man ma àbb ko waaw mais loolu yëpp du problème quoi añ bi pare na wala parew. kon yow daal tenue na ngay jënd tenue da nga sol ngeen na ngay gaar tenue bi moom wax dëgg yàlla mooy loolu waaw tenue homme de tenue la waaw comme yow nag homme de garde nga boo caayee rek baax na si yow accélératement nga nekk si ginnaaw ponkal ma doon di yow lamb jaa ni ay millions lay fay ah dafa yooyu yëpp nga na ngay gaar ay nit ah yow daal yow jaaxal nga am nga ngay jël si añ yow ñun dañoo mën a toog lu lay dundal yow. Vraiment, toi aussi. Xoolal loolu. yow ba mu la waxee ni ay affaire añ nga ko waroon jël ah instant yii man du ma jël risque dàq ko parce que il est fou cette gars-là nga ko dàq mu pété plomb sa kaw ah wala yow nga jëm ko dàq comme yow yaa ko embauché voilà. monsieur le maire man aw ma fitu dàq Noiro de ndax yow la waxanteel nee na ba nga jël ko ba mu fi ñëwee loolu la wax de nee na yow la waxanteel téléphone ba nga jël ko te nga négocier ak moom rek. wuyu ma nag père añ day génn si kër gi de parce que man bu may liggéey sa doom bu ma signé teg moom lu leer dama ne ko man damay añ normalement te ndékki normalement voilà wax ma añ bi fu mu nekk mu dem jël ko yóbbu ko. oui ma waaye ñu ko gëstoo ko gàttal ko toppaata say tànk ma ne monsieur le maire nga ko sa baax ne yorul laaj waaw bu ko dundalee moom toll ni la pression waaw mënu ma dundal maire boobu yëpp. waaye yow man xam naa lépp ba nekkul indo moo tax ndax fan yii waxam yëpp indo la yàlla na indo ñëw doo nekk bukki. waaye yow léegi moom maa nëbbu sa bopp yow Serigne Ngolo loo doon loo xamee ni ñun si projet indo moom la ñu nekk. Bon, ok, si c'est comme ça, ok, mais les gars, regardez, na taxaw sa votre bureau yow secrétaire na taxaw sa wet chaque jour ku ñëw fekkee bu warul dugg mu gérer ko fekkee war na dugg mu bàyyi mu dem mais il faut nga surveiller hein parce que Noiro il est fou tout de desoon mu xëy ma heureusement fan yi entraînement yi ma doon entraîner moo tax ma génn si facilement mais xalaat bu nekkoon sama papa mu fi ñëw. paa bu naaxul bi si koñ bi yaa dina jàmmal waa koñ bi yaa boy teggil ma koñ bi dégg naa boy bu moo la si koñ bi yaa animaire bi si koñ bi yaa géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi yaa bët baytaa si koñ bi. bii ngay gis borom seet ñoo ko fi wàccee démb may xooloo ak ñoom dara ngeen wàccee sama buntu kër gi ñu ne ma indo moo ko moom man leen kuy indo ñu ne ma xale bu jigéen la boo xam ne daa taar macha allah. man la Noiro 3e bataillon monsieur le maire lay laaj moo ma joxoon rendez-vous léegi. gis nga yow lii ne ko mérité waaw yow maire ci boppam moo la jàpp parce que loo doon daa gën a wóor waaw tey say maam ay buur lañu woon. nga wax dafa bëgg garde corps kon yow si ñooñu nga bokk. yow la mooy sa jaar-jaar sax. taxaw leen waaye da nga leen yàlla
ragal leen yàlla si li ngeen di def ah yéen xeebutoo leen dara sàcc ñëw yëkkati cantine jàmbur yéen la ko yow mi ah ngay nangu loolu ah léegi dama si feeraay ngeen dem jaay cantine indo bi indo daal dañ ba mu cantine am te ko fi ah ñëw pour def si ay marchandise pour jaay ngeen bëgg sàcc cantine bi yóbbu ko. jërëjëf pap yow moom ku baax nga yow moom mag mu baax nga nii la boo gisul lu dul yoon dangay taxaw wax si may nu nag ñu dem kii li mu yoree daa diis man mii maay indo. dimbali ma yow maa indo yow mu ne mën a nekk indo ah indo yaayam tippal papaam te naan mu xees pecc rafet bi bëgg dee ah ñëw bindeel ma ko noonu dëkkalee ma ko noonu la mel ah moo toog boobu léegi ci xaar indo nga ñëw naan yaay indo ah nga mel ne dragon yi. jërëjëf ñaaw gi nu may waxal moo tax ñu naan ma indo cantine bi mën naa ko jox borom saret bi nekk na ma ko tegal fële sa koñ ba moom mu ñëw indil ma ko fii fu wéet fii xam nga du ma fi def sama cantine man toog mayonnaise laay jaay si tali ba laa koy def. yow nag jërëjëf lii nag dafa diis xajal nu rek papa ñu dem. waaye monsieur le maire maa ngi jégalu de billaay wallaay xam naa ne da nga am rendez-vous te da ngaa yàkkamti quoi mais caabi oto bi man xamatuma fu mu nekk quoi la mën naa samay poste ba sonn mais xam naa ne daf ma wadd quoi moog béede bi yëpp gisatuma leen quoi mais monsieur le maire wuy ma boobu léegi maa waxee yow nga aju yow tamit xooloo ma sax waa léegi garaawul quoi man bëgguma coow man xam naa ni moom dàq nga ma parce que fan yii yëpp dégâts yu may def yaa ngi wàcc te xool na ma dàqee quoi waaw comme léegi nangatoo wax ak man maa ngi seey quoi maa ngi dem sama yoon mais 3 jours yu ma liggéey kàkki ne leen ko ngeen envoyé ma ko quoi. kon yow la yend borom saret bi moom mën a wax la loolu dëgg waaye sama feebar baa ngay yëngatu waay man ba du ma xam sax maa ngi miir saa yi feebaraan naa borom saret boobu nga wax kay moo fi ñëw moom moo ni may indo daa rafet nekkati moom doon kàcc rek ne gi waaye feebaraan naa maa ngi miir ma ne ma ndox ma naan. papa wuy ma booy dee nag nga sori nu ñun duñuy dem duñu war a liggéey yow nag sa feebar bi xanaa dëgguwul indo daa ñaaw rek nga feebar indo bu rafetee nga wér papa yow jaaxal nga ma de. lay la a cim xoolal ma sama monsieur le maire mais nag xoolal li nga taxaw si buntu bi moom kontaanu ma si yow monsieur le maire nga kilifa nga fooy dem la ko war a am ñoo àndal waaw. bon Géwal Mbaye wax nga dëgg xam nga lii nag moom lu muy am sax bëreewul benn garde corps bu doof laa jël bu doof ba gën a xamul sax lu muy ndërëg sama caabi oto la réeral instant yi rendez-vous bu urgent laa am mais nu may demee war na fii ba son dama ko mer sax ba faale ma ko gaa moom sax xam ne ni di dàq naa ko c'est fini il est contre cette noiro là man sax dama la soxla woon parce que woote yàlla daa gën bu nit parce que man xam nga fan yi programme yi moo tax toogatuma waaw comme sa buntu kër foofu dama fa doon toog di la xoolal indo daa de moom mënatuma ko ma jël benn boy ne ko mu may xoolal nee na ma tey nag gis na indo ñëw fa ak beneen waay waaw xaw nañ jàppanteeg sa papa sax ba sa papa nee nañ dafa daanu xaw ma nu mu demee noonu waaw loolu daal dégg naa ko si parce que nu yaakaaroon indo dégg naa rafetul de ñaaw moo taxoon gars yi naan ko indo daa ñaaw bu naan ko indo. toi aussi Géwal Mbaye li nga ma wax lépp si indo yi tamit ndeketi taxawul fenn indo ndeketi rafetul dafa ñaaw te sama papa vie la fan yi yëpp may rey ak indo moom il va mourir dina na dee parce que fan yi yëpp muy jël indo teg ko kenn xamul. mais léegi daal c'est bon quoi man sax je m'arrête quoi dama sonn quoi affaire bi na fi yam ñëpp noppaloo voilà. paa bu naaxul bi si koñ bi dina jàmmal waa koñ bi boy teggil ma koñ bi dégg naa boy bu moo la si koñ bi animaire bi si koñ bi géwël bu kon bi si koñ bi boy ASC si koñ bi bët day taa si koñ bi